ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarlu yéen fii ci 24 média ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente mu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fas yéene dikk ci lu gàtt ci tolluwaayu réew mi ñu fas yéene ci waxtaan addu li nga xamante ni xew na foofu ci assemblée nationale mu nekk lu doy waar loo xamante ni askanu Sénégal bëri na ci ñoo xamante ni rafetlu wuñu ko ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu mën a yem. ñu fas yéene ci am une position tranchée boo xamante ne du souffrir benn ambiguïté ndax réew mi dañoo toll foo xamante ni ku waxul dëgg wax fenn ba tax na mbir bu amatee nañuy seet bu baax a baax la ko waral waaye bu ñu xool rek la ca génne ndax souvent Sénégal li ñuy wax mooy xamuñu ko tooñ waaye ku feeku la ñu xam ndax lii xew assemblée nationale yàgg na ñu koy bayal ñi ci génn ci seen làmmiñ ay kàddu yu rafetul di ko jëmee ci kilifa diine ñëpp di ci noppi parce que position bi mu leen di fekk daf leen di arranger donc loolu nekk loo xamante ni tey jii am na lu feeñ waaye bu ñu bàyyee ni mu continuer lu pire lu gën a doy waar dana ci xew te loolu jàpp naa ne responsabilité ñëpp lay engagé ba tax na ku yaakaar ne di nga ci mucc yaa ngi nax sa bopp kon nañ ci taxaw fànq ko jéem cee trouver ay solution ba ñii nga xamante ni ñooy suñuy kilifa diine ñu gën leen a jox cër bi nga xamante ni sunu borom moo leen ko jagleel. Sénégal am spécificité boo xamante ni amul fenn ci àdduna bi yàlla dimbali nañu certes ñu am ay politiciens waaye itam am nañu ñoo xamante ni ay kilifa diine lañu yàlla may leen pouvoir boo xamante ni ñëpp dañ leen ko nangul donc ba tax na seen pouvoir boobu saa Sénégal joyee ñëpp seen xel ci ñoom la ñuy dem ngir ñu wax yëkkati ay kaddu joyantiwaat li nga xamante ni moom moo indi gàllankoor yi loolu nekk loo xamante ni war naa tax ñëpp taxaw daal di ko sàmm ndax privilège la mën naa wax ne trésor la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war a jàpp ak suñu fukki loxo bu ko defee ñoom si nga xamante ni ñoom ñooy sëriñ si ñu gën leen a jox cër bu ñu interroger histoire dinañ gis ne ñi tey toog ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog tey di wax ne kilifa diine yi dañoo war a toog ci seen minbar ndax ku toog sa minbar kenn du la wax dara ci politique loolu ma yaakaar ne du débat te wax la joo xamante ne dañ ko war a teg ci suuf parce que benn kilifa diine yi ay citoyen lañu ñoom li nga xamante ni noonu la réew mi di doxe ñoom dañ ci am kàddu war cee wax war cee joxe seen position ndax seeni taalibe képp lay dal te ku artuwul di nga àtte kon jàpp naa ne toog fii di naan waruñu wax ci politique loolu wax ju yàqu la au contraire ñoom war nañu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy tabax réew mi politiquement économiquement socialement ak yeneen banqaas yu mu war a doon bu ñu xoolee ci histoire kilifa diine yi dañoo mos di dugal seen loxo ci li nga xamante ni moom mooy politique ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni en tout cas ñoom dañ ci am wàllu wuréere bu ñu gisee ki nga xamante ne mooy Cheikh Mbacké Gaynde Fatma gis nañu taxawaayam ci wàllu politique ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom itam def na ci politique lu baree bari gis nañu itam li nga xamante ni moom mooy le soutien sans faille de Serigne Fallou Mbacké ci ki nga xamante ni moom moo nekkoon Léopold Sédar Senghor loolu yëpp nekk ay exemple yoo xamante ni nit ñi war nañoo xam ne kilifa diine yi war nañ gën a bàyyee xel kon toog di naan ñoom dañoo war a nekk seen ndox ci noppi te saa yu réew mi nag yeggee foo xamante ni amatuñ ci pexe xel yëpp ci ñoom la ñuy dem politiciens yi ba ci njiitu réew mi ñoom ñooy daw dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine ngir ñu àddu wax bu ko defee ñëpp taalibe yi daal di leen déggal lépp daal di tegwaat ci suuf kon ñu xam ne ñooñu tey ku toog di leen wax ni ñoom dañoo war a toog parce que rek da nga nekk sa zone de confort nga xamante ni situation bi daf la favorable moo tax nga jàpp ni kilifa diine yi dañoo war a toog ci seen ruq toog ci seen minbar waruñoo àddu waruñoo jëf waruñoo wax ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu réew mi kon nañu xam ne fii kilifa diine yi politiciens yi ñooy sol seen dal di leen fekki buñ demee di leen sukkal ak raamal te saa yu ñu jàqee ci ñoom la ñuy daw kon toog di naan ñoom nañ yem ci seen minbar wax ju yàqu la kon nañ leen gën a jox cër dañ leen a worbal xam ne la spécificité sénégalaise réalité la boo xamante ni fexe nañ ba boole li nga xamante ni mooy politique ak spirituel ñu ànd ci ànd bu rafet boo xam ne ba léegi dara yàquwul ñetti président jaar nañ fi dara yàquwul
kon li ñaaw ak bon mooy nga mujj puso mu réer ci say loxo kon président Macky Sall am na sas wu rëy ngir jéem a taxaw addu wax yemale ñëpp yemale nit ñi bu ko defee ligne rouge bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko gis nañ ko ay mag ñoo ko tabax ba fii ñu yegg si fii ligne boobu kenn waru ko jéggi ndax buñ ko jéggi ñun ñëpp danañ gis li nga xamante ni moom mooy en tout cas conséquences yi donc ñu bëgg a wax ni dafa jot sëkk ñu xool li nga xamante ni le profil du député pencum ndaw réew mi du ku nekk lañ fa war a yóbbu ndax liñ fa gis ci 14e législature bii day dëgg-dëgg bëri na ci tey ay député yoo xamante ni buñ laajoon askan bi dinañ ne diw nañ ko fa seppi jëli ko fa diw nañ ko fa seppi jëli loolu di wone rek ni le choix des hommes qui doivent aller à l'hémicycle luy war a seetaat la te ki ci jiitu mooy jiitu réew mi président de la république président Macky Sall nga xamante ni moom coalition moom mooy def ses choix donc bu fekkee ne dafay tànn moom moo war a joxe l'exemple tànn ñoo xamante ni am nañu bagage intellectuel bi wala boog am nañu dal bi am nañu xam-xam bi matt nañ li nga xamante ni moom mooy liñ leen fa tege waaye jël ñoo xamante ni defuñu dara ci réew mi xamewuñ leen lenn lu dul jëf yu ñaaw wax yu ñaaw amul benn force de proposition boo xamante ni ñu ngi koy xaar ci ñoom lu dul ñu teg leen foofu def leen des femmes objets di leen donc orienté di leen manipuler di leen naan song leen kii saaga leen kii wax leen kii lu ñaaw loolu taxul en tout cas ñu am ci ñoom yaakaar ba yëkkati suñuy xob sànni leen ko ngir ñu nekk foofu teewal ñu fa di ñu waxal di ñu jooyal li nga xamante ni moom mooy sunu naqar foofu ci assemblée nationale kon jot na sëkk ñu xoolaat le profil des députés qui doivent siéger à l'hémicycle loolu en tout cas donc le problème est posé te jàpp naa ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo am la lourde responsabilité di choisir nit ñi war a teew foofu ci pencum ndaw réew mi jàpp nañu lii war na leen yee ba en tout cas bu ëllëgee bu ñuy xoolati ñi war a dem foofu dinañ tànn ay nit ñoo xam ne mate nañ li nga xamante ne moom lañ leen di xaar ma bëgg a wax ne wax naa leen ci njëlbeen ne leen Sénégal xamuñu ki tooñ waaye ki fayu la ñu xam li xew assemblée nationale ñëpp war nañoo taxaw en tout cas dut baaraam ki nga xamante ne moom mooy Amy Ndiaye Gniby ndax ku nekk xam na ne ndaw soosu elle n'agit pas de son propre chef man jàpp naa ne am na ay parrain ay nit ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko dooleel di ko déy ndax Sénégal nag ku ñu déy rek nga ñeme te jàpp naa ne moom am na ñoo xamante ni yenn marabu yi dañ leen di déranger te ñoom amuñu fitu affiché wu ba ñëpp gis leen ñëpp en tout cas daal di leen xam mais ñu mel ni Amy Ndiaye Gniby la ñuy jël boot seen ginnaaw di ko defloo di ko waxloo ba conséquences yi mën nañoo yóbbu foo xamante ni ñëpp dañ ko rëccu ndax kenn mënu ci mucc la fibre religieuse maanaam li nga xamante ni wàllu pas-pas la kenn warul di ko yëngal ndax Sénégal yàlla dimbali ñu wax nañ leen ne c'est une exception ndax lii di wàllu pas-pas gëm-gëm religion bari na ay dëkk yoo xamante ni moo leen taal ba léegi sunu maam yi dimbali nañ ñu tabaxal ñu loo xamante ni lu dëgër la kon ku nekk war ngaa am kersa war ngaa rus mujjee puso mu réer ci say loxo kon nañu moytu bu baax wàllu pas-pas kenn du ci fo pas-pasu doomu aadama kenn du ci fo te ni ma leen mën a xamal mooy mustarchidiina wala mustarchidaat du ñu tooñ te ku leen tooñ ñu won la seen bopp kon nañu moytuwaat lii artu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy taxaw assemblée nationale di wax di jëmale ci kilifa diine yi ndax bu ëllëgee lu ci mënti am ki ko wax du ci génn waaye itam ñi ko yebal duñ ca génn kon nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Amadou Mame Diop nekk le président de l'Assemblée nationale liñ koy wax mu ngi bëgg a doon dëgg parce que ñëpp jàpp nañ ne marionnette la pantin la dañ ko fa teg foofu uniquement di ko téléguider à partir du haut donc mu am ñoo xamante ne ñoo nekk ca kaw di ko digal li muy wax ak li mu war a wax ndax ñoom ñoo ko fa taaj loolu nag mu ngi bëgg a niru dëgg parce que depuis bi nga xamante ne session assemblée nationale bi ubbi na ñëpp seetlu nañ ne amul cran bi amul li nga xamante ne mooy mat gi tax
mu mën a en tout cas régler situation bi nga xamante ne moom moo xew foofu ci assemblée nationale mu nekk lu ñuy regretter parce que un président de l'assemblée nationale du n'importe qui parce que moom mooy la deuxième personnalité du pays tey jii en cas de vacance du pouvoir moom mooy taxaw doon président de la république kon warul nekk n'importe qui war a nekk quelqu'un de fort ne quelqu'un boo xamante ni en tout cas ci tànneef la ci tànneef yi tànneef la ci tànneef yi kon donc liñ koy xaare na ko matale bu ko mënul mu jóge foofu jox keneen koo xamante ni dina mën a def liggéey bi ni mu waree. lii gën a firndeel li nga xamante ne moom laa wax gis nañu fa ay député yu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne man bi ma ko déggee j'ai tiqué dama tiit ndax ku ci mel ni Cheikh Seck bu demee bay wax waa opposition en 2024 nous allons marcher sur vos cadavres loolu xamul wax ji lan la wund te nit ñëpp dégg nañ ko di ko bayal amul kenn ku ko rappeler à l'ordre à commencer par le président de l'Assemblée nationale bàyyi nañ ko mu wax des bêtises yoo xamante ni tey jii loolu bu amoon wax dëgg yàlla ce sera un chaos ba tax na ñii nga xamante ni en tout cas c'est des prophètes c'est des prophètes de l'apocalypse ci mel ni Cheikh Seck moomu war nañ leen a rappeler à l'ordre bokk na ci keneen it koo xamante ni yëkkati na ay kaddu di wax le ministre de l'intérieur ne ko wutil ay ceen wutil ay buum ku fi dof lu ñu yeew la sànni la ci géej gi jën yi daal di la lekk loolu ay kaddu la yoo xamante ni violence verbale la boo xamante ni kenn waru ko seetaan kenn waru ko dégg di ci noppi ñi war a wax dañ ci war a wax ba nit ñi xoolaat bu baax li nga xamante ne ay kaddu la ñu koy rotal askan wi di ko dégg fi may jeexalee mooy les féministes ñi nga xamante ne jàppe nañ seen bopp en tout cas ay féministes nekk ay jigéen ñoo xamante ne dañuy xeex pour la cause féminine mu nekk combat bu noble boo xamante ne dañu koy rafetlu waaye seen taxawaay fi mu toll nii indi na jiixi jaaxa ci xelu nit ñi parce que bu fekkente ni le combat dafa nekk un combat sélectif ñuy seet ñi nga xamante ne ñoom lañ war a xeexal ak ñi warul xeexal loolu nekk na loo xamante ni ñun mënuñ koo rafetlu ndax boobu ak léegi ay mbir yu bari xew nañ fi yoo xamante ni kenn déggu leen ci àddina ñuy wax wala bokk ñu yëkkati ay kaddu pour en tout cas taxawu ñooñu nga xamante ne ay victimes lañu ñii dañ leen a duma ñii dañ leen a rey ñii dañ leen a def ay xeetu en tout cas ñaawteef yoo xamante ne dafay dégrader li nga xamante ne moom mooy en tout cas la dignité humaine donc waaye ba affaire Amy Ndiaye bi xewee jógati nañ di yëkkati ay kaddu rajo boo taal ñu ne cay wax am aussi seen presse boo xamante ne moo leen di gunge ci loolu nag dafay wundu rek ne am na ay politiciens yu nekk seen ginnaaw li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def c'est des actions calculées c'est en tout cas des actions yoo xamante ne téléguidées donc fii ngeen war a intervenir fee ngeen war a intervenir te loolu bokk na ci li nga xamante ne en tout cas rafetalul seen taxawaay tey jii war ngeen a gën a élargir seen champ d'action parce que xeexal jigéen mënut a weesu xeexal jigéen tey jii bu ngeen demee ci kaw gi bari na ay jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dund situation yu difficile te dara waralu ko lu dul manque de politique sérieuse d'aménagement des tâches ménagères pour les femmes dem leen ci àll bi tey jii ñoom fajar la ñuy yeewu yenu ay paanu ndox di dox ay kilomètres ngir am ndox moo xamante ni dañ ci mën a naan fóot ci waaye itam jëfandikoo ci biir kër gi ñoom ak seen i njaboot ak seen i borom kër waaye amul benn kenn ñëpp di leen seetaan amul kenn koo xamante ni ñëw na ngir dimbali leen te état moom moo waroon nekk le premier pour jàppale jigéen ñooñu ci li nga xamante ni moom mooy seen dundin ba ñu mun a am au moins nekk ci situation boo xam ne dina leen mun a permettre ñu am le minimum de décence pour dund ci ay conditions yu baax waaye xaalis bi nga xamante ni moom la ñu waroon a jël daal di ko yóbbu ci kaw gi jàppale jigéen ñi ngir alléger li nga xamante ne moom mooy seen tâche ménagère xaalis boobu tey jii réer na dans les paradis fiscaux réer na dans des comptes offshore te tey jii boo fa demoon doo fa fekk lenn lu dul suñuy mbokku ministre suñuy mbokku député suñuy mbokku ministre suñuy mbokku directeurs généraux ak ñi nga xamante ni jox nañ leen ay ndombo tànk di natt budget di leen jox ngir ñu doxal politique boo xamante ni en tout cas dina jàppale tous les Sénégalais donc mu ngi noonu xeex la ngeen waroon koo xeex waroon yëkkati seen i kaddu jëmale ci jigéen ñooñu nga xamante ne elles vivent dans des conditions extrêmement difficiles waaye yéen defu leen ko lëkkaloo ngeen ak politiciens yi di tëdd ci ay
climatiseur contrairement à ces femmes là nga xam ne wax naa leen ba tax na seen taxawaay fi mu toll nii Sénégalais yi am nañ ci jiixi jaaxa am nañ ci trop loo xamante ni ëlëm na leen mbokk yi li moo nekkoon liñ leen andiloon di leen gërëm di leen sant kàddu gi bu fekkente ni am na ci loo xamante ni xëy na ñagas na ñu xam ne ci ñàkk a matu doomu adama la lu ci rafet rek sunu borom moo ci teg loxo ñu leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro fii ci 24 média jërë